Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jàng wolof gépp te di leen nemmeeku di leen baalu ak itam di ñaan borom subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu sunu jaam yàlla te laqal nu ko faf yàq aggu fa di jéggalu itam ci xaw gi gëj a addu fii ci daara ji waaye rawatina xaw gi gëj a amal wëpp wii di lëj mbët xëy na tab jege rek la doon waaye nag ñoo ngi ci jéggalu mbokk yépp bu baax a baax tey nag ñu fas yéene ubbiwaat buntu bu bees ci wuntu yi nga xam ne ñoo ko doon topp di ko waxtaane yi aju ci wàllu mboor ak mbatiit ak jéema làq wi ci ñag bu dëgër boo xam ne dana ko gaar walis mbooleem ay jàpp-jàpp yoo xam ne teguwul ci xam-xam waaye walis mboolem loo xam ne ay belbelantu la ci di jéem a dàq làkk olof aku xeetam di jéem a dàq mbooram ak mbattiitam di ko jéem a boole sax faf ca làkk yi nga xam ne làkk yu yëggut la mel na ne toppoon nañ loola ba jàngale mbooru làkk wi waaye wëlbatiku jëllër bi ku waxaale mboori làkk yi nga xam ne des koy gam-gamaleek wolof ñu tibboon ca làkku arab waaye teqatle yenn yi nga xam ne ak nuróole lees ko jàppe ak yenn yi nga xam ne ak duggaloo la waaye fi di fàcce lu aju ci ñaari xayta yooyu ak seenu jàppaloo jëlat bi ku dem ca wow français def ko noonu jéggi ko ñëw ca anglais def ko noonu moom itam mu mel ne jàpp nañ ne bàyyiwun benn ëtt boo xam ne fos mën a jàpp la ngir di indi am lënt ci làkk wi ak mbooram kon tey nag ñu fas yéene ñëwaat ci beneen bunt muy lan lañ yittewoo dëgg-dëgg di jàngal làkk wi lan lañ yittewoo dëgg-dëgg mboorum làkk wi lan leen yittewoo dëgg-dëgg xaytal wolof yi wala xaytal nit ñu ñuul ñi ci waxinu gën a yaa lan moo xew ba tax nit ñi ak gëstukat yi ak windkat yi xaw a faf dëppoo ci ne wenn xeet mënta jëm ca kanam maanaam li ñu tudde développé lu dul dafa delluwaat ci boppam lan moo tax léeg-léeg sax nga gis ko naan la ñun lan leen doye ay mbatiit ak ay mboor ak ay xayte te jamono jooju tubaab yaa nga ca nangam ak nangam kon moo tax ñu bëgg a mottali beneen buntu tey muy li ñuy tuddee ban jàppaloo moo am ci diggante màggte ak mbatiit maanaam li ñu tuddee la relation entre la culture et le développement. bu ñu wax nag ci culture daanaka xaw naa doon loo xam ne windkat yi xawunoo dëppoo ci jox ko aw firiwiin wu benn wala aw firiwiin woo xam ne des tey dëppoo ne lii la li ko waral nag mooy baat bi ci jëmmam day dugg fu baree bari xam-xam bu nekk ci biir xam-xam yi ak lam ciy jublu ak lam ciy jàngate ak lam ciy waxtaane waaye nag ñun bu ñuy waxtaane tey baatub mbatiit lënkale ko akuk màggte kon ñu ngi ci jublu ci baat bi buñ ko bàyyee ci cosaan li muy nosiin wow dund buy màndargaalu xeet ci seen nosiinu dund seenu doxaliin ak seen kom kon foofa mooy firi ma dëgg-dëgg loolu moo tax waram xam-xam bii ñuy tudde Samuel Huntington
ci téere bi mu tudde sarahul xadaraat nga xam ne lu bare bari ci li ni bëgg a wax manees na ne mooy ñi gën a yaatu ci ñi xeexal buntu boobu noonu la ko firee moom walis nag yeneen wax ya nga xam ne anthropologie yi ñoo koy wax ak yu ni bindoo te bu ñuy wax dëggi dellu ci say mbatit ngir man cee déggee màgg kon culture wala mbatit ci waxin woowu lees ci jublu. xam naa nag buntu buy gudd lay doon waaye des koy topp ay wëppaan suñu waxee nag développement muy màgg moom it baat la boo xam ne ba léegi amul lu muy tekki wenn xeet rek ñuy ñëw wax ne lii mooy développement firee ko ca nan ko bëgg a déggee ñoom firee ko ca la déggee ak seeni mbatit firee ko ca la dégganteeg seeni mboor firee ko ak la dégganteeg seen xayte noppi tegal ñu ko daal ne ku mel nii wala ku aw fii wala ku def nii loola mooy développé waaye dëggi développement nag askan wu nekk da ko amal boppam askan wu nekk daa am melokaanu boppam moo tax Huntington moomu day wax ne développement dëggi développement mi ngi aju ci xayte li ci jëmmam moom mooy développé su ko defee nag ñun suñ xeet yi muy réewi Afrique yi ak réewi Amérique latine yi lan moo tax dëgg ñoom ñu nekk li ñuy tuddee tiers monde muy réew yi gën a néew doole mooy dañoo jël xaytey jàmbur sol ko def ko seen xaytal bopp muy mbubu mu cëkk déggee développement muy màggate déggiinu jàmbur léppi seen mbir mujj nekk léppi jàmbur ñuy jàng làkk wa di jàng mbatit ma di jàng xayta la ba mujj nag ñoom duñ mën a jëm kanam waaye ñooñu rek ñooñu not di dem kon loolu lay firi ci num gën a yaatoo ci téeréem bi di ci waxtaan moom ak yeneeni waroom xam-xam yoo xam ne gis nañ ne li ëpp ci àddina bi ay gént ak i léeba ak i nappaate bokk na ci ñu ko tudde Walter Rousseau moom itam wax na ci lu am solo ci ay mbindam bu ko defee nag li tax ñu ni culture mooy maanaam machine wan xamoonu dunde ci wàllum société loolu lum gën a jag gën a dëppoo akuk nit loola développement la ci wàllu société nosin wan nose woon comme lum gën a jag gën a dëppoo akuk nite développement la ci wàllu économique nosin wan nose woon politique lum gën a jag gën a jëm kanam gën a dëppoo akuk nit akuk maandute loola mooy nosin loola mooy développement ci wàllu politique waaye nag li ñuy tuddee développement boo xam ne dafa généraliste lépp la boole loolu mënu su koo jox définition maanaam ab firi bu leer mënu cee am moo tax bu ñuy wax développement ñoom ñi ngi ci jublu développement ci wàllum koom ca it nañ ko dégg ñoom waaye yeneen yëpp day génn loolu nag lay firi di leeral ba ne réew yi tubaab yi nga xam ne ca démb ja dañoo joxutoon jigéen leen ni àqam joxul woon xëy leen ni àqam seenu dund ci ay xeex ak i deret ak i coono ak i mettit ci la doon sosu te loolu mu wax ku ci jàng William Durant ci xisatul xadaara da nga fekk ne Europe dafa desoon ginnaaw lool ci wàllu société looloo tax ñu dem ba mujj nag ñu jëm kanam ba xam ne jigéen du mbaam du bàyyi ma waaye warees na ko jox ay àqam ak yelleefam war naa nekk nit ñëpp nekk nit dund gi war nee sa gën a xëy gën a set yu baree bari ci fi njaay àll yi nu bàyyi ko waxtu woo xam ne Europe bàyyi na loola moo xam da koo fent jële ko ci xalaatkatam wala mu fent ko jële ko ci yeneeni xayte kon xeet woowa développé nag ci wàllu société loola nag ñoom wuruñ koo mën a bokk ak xeet woo xam ne daa demoon ba nga xamante ne si ne jigéen day nekk buur ci ñoom di nekk lingeer seenu xëy àggoon ci xam lu baree bari ci wàllu nosiin ak dëkkiin ak doxaliin ay rayanteeg ay xeex ak yu dul jeex ak bañante ak boddi konte ci wàllu xeet ñooñu bu dee seen mboor melutoon noonu
kenn du ñëwaat na leen ngir ngeen développé kat nangam ngir nose seenub société. kon loolu moo tax moom mu gis ne organisation mondiale yi dale ko ci Nations Unies nga indi ca yay wax ci wàllum société ak nit lu mel ne ay UNICEF ak ya ca aju yooyu yëpp indil ñu nag droit yu du jeex droit de l'homme ak droit de l'enfant yu ci yëpp baree bari nga xam ne li ñu tuddee nizaamul awlama moo ko andi muy mondialisation addina bi dafa gis ne yooyu dañu amalut solo ñun Afrique yitteeluñu te itam yooyu duñ ci natt ñun suñu développement ci wàllu société ndax fekkoon nañ waraw ko kon gàggiñ ñu ca gaa fas yéene ñun ne sun société bi buñ demee ba nu roog société tubaab yi ci droit la ñu doog a développé kooku njuumte la ndax daa dëpp wut ak suñu valeur ak suñu culture. kon ñun ban naan culture ndeke nag di indi ay faux njiit maanaam ay faux président ñoo xam ne du niti dara ñu ñuy gëmloo naan culture di ñu gëmloo xaxar ak way ak fecc ak band ndeke jëmmi culture ndeke lim ëmb dëgg nag jéggi na lool waaye ndeke nos yu société bi ak màggam nam mel nam bindoo ci wàllu développement lay dugg ci wàllu société. nga ñëwaat ci beneen anam ci wàllu nos yinu koom aw xeet woo xam ne dañoo xamoon bay daan ko dundee lépp lu bay moom a gën a jëm kanam ñu gën a mën a fàggu lan daan dundee moo xam nag ñu dem ba jëmmi jamono industrie am niñ koy tuddee la doon loxo doon liggéey weñ wala machine wala jumtukaay man koo liggéey loola lépp bu duggee ci seen biir mooy màggate ci wàllu koom buñ ko sànnee nag lu ciy juboo mooy ndéem nekkatul na ni xalaate développé ci wàllu koom moom mënatul a nekk ci ñun ndax la ëmb nos yin daa ëmbaale culture la ciy juddoo mooy liy baax fi yow du la doonati liy rafet fi yow du la doonati liy neex fi yow du la doonati bu ko defee nag colka dàll lekk naan yalay dëppool yëpp ba ca faju da nga koy mu wëlbatiku di ko importer ci yeneen réew di ko rooti di ko andi waaye kon yow sa koom mënta màgg ndax da nga daan bay dunde léegi mënatoo koo am da ngaa dellu gannaaw kon wàcc nga sa nos yin ci wàllu koom dem indi wane nos yin di dunde laneen su ko defee nag ci seen nos yin yooyu ñoom ñu indil la IDH wala PIB bu ci nekk nag dañ koy dëppale ak seeni xalaat ñoom dëppale ko ak seeni gis-gis di la ci natte ngir ne yow kat réew mu avancé nga wala mu avancé wut la kon liñ ciy déggee wàllum développement ci wàllu koom am réew ak moroomum réew ngir ñu bokkale ko day fekk ne ñoom ñoo bokk mboor ak mbatiit développé ba Europe développé réewi Europe yëpp tugal mën naa bokk ndax ñoo bokk réewi Amérique yëpp ni développé ñoo bokk waaye nag Afrique na Europe développé yoonoom aw ak yam développé ngir dem ca kanam yooyu Afrique du ko jëfandikoo ngir développé ndax bokkut ak ñoom ci aw yoon loolu moo tax Huntington ci jëmmam àgg ci ne développement xadaara yi mu gis ca téeréem ba wax ne ba àgg ci ne pour chinois yi ñëw ak japonais yi ak li ñuy tuddee xadaara islamiya muy civilisation islamique faaw ñoom it ñu garder maanaam ñu téye seen yëf yi bopp ak yan am jëmale ko kanam walis ñuy ànd ak tubaab yi ci yan développé ne loola mooy développement. boo jéggee loolu nga ñëwaat ci nos yinu koom nos yinu politique xeet woo xam ne dañ daan xëccoo nguur yi di rayante wóor yi di rey nit ñi di nekk ci lu leen neex nit mënta dund ci jàmmam ni ki nga xam ne noonu la amee Europe wala ci réewi penku ya njëkk lislaam yooyu la xeet waxtu woo xam ne dem nañ ba nguur gi tegu ci yoon rey nit ñi ñu bàyyi ko fen askan yi ñu bàyyi ko ñëpp àndi dund ci jàmm di liggéey waa xeet kon développé na ci wàllum politique waaye xeet yi nga xam ne melun woon noonu nag ñoom kon amatul leneen luñ leen di indil ci développement ci wàllum politique kon tubaab yi jafe-jafe yin jaar ci seeni mboor ak seeni mbatit ba agsi fin agsi moo dem ba jur xalaat yi ñuy tuddee démocrate yi moo indi xalaat yi ñuy tuddee communisme ci wàllu koom ak wàllum politique ba yépp moo dem a dem sax ba jur li ñu indi laïcité ndax seeni jafe-jafe bopp loola nag ñu nos ci wàllu doxalin ngir développé ko
nga xam ne ñoom seeni diine da leen a notoon nga xam ne ñoom bu bàyyee diine ni ci seen jàmm développé nañ ci buntu boobu nga xam ne ñoom seeni wóor xëy na ñu bew lan woon nekkee la leen neex waxtu seeni wóor bàyyee yooya développé nañ ci mbir yooyu ñun nag bu fekkee nekkun woon ca tolluwaay yooya xalaat yooya nga xam ne seeni windkat a ko xalaat ba tër ko mënee su koo jéem a indi ci suñu réew yi ngir mu dëppoo suñu politique maanaam la ñu tudde laïcité la ñu tudde démocratique wala libéralisme ak la ñu tudde communisme wala socialisme yooyu yëpp ak wàngaas ya ca bàyyi ko ak reen ya ko téye ci wàllum politique lum gën di développé amaluñu njariñ waxtu wuñ demee ba naan liberté freedom ak yani wax yëpp ci ay moo yu ni ngénte ba indi ko ci suñu société yi ngir gawee ko wala ngir téye ko ba du dem yooyu yëpp dëppoowut ak ñun ngir ne amuñu ko woon su ko defee nag loola mooy tënku ngir aw askan tinkiku ci noteel ngir aw askan nekk dëggiw askan day jàngaat yoonu boppam xool fa mu yemoon démb mu développé loola ngir mu nekk am réew mu développé wala aw askan mu développé waaye nag mënee su ta jël yëfi jàmbor ànd kook ñoom mu mel ne sa mbooray seen mboor wala sa mbatit mooy seen mbatit nga dëppook ñoom ñu nos yi moo tax ci faxul awlama warom téere ba day wax ne maanaam nos yi nga xam ne li ñu tuddee al mbootaayi xeet yeeg yaa ca aju ñoo ko nosi addina bi ak banque duwal yi lu ci bari ay FMI yi ni bindoo yooyu yëpp xeeti nosin la yoo xam ne dañ koo gaw ngir mën koo téewe réew yi nga xam ne du dem su ko defee nag li ñu tuddee arrujuu muy delluwaat ca sa mbattiiti démb ya jàng ko xam ko jàngee ci saw làkk ba peeg ko loole moo lay mën a musal ci lu bari léegi nag suñ ñaan aw askan daa war a fonk culture am ak da koo war a doxal culture boobu mooy tax koom mi di dox luy neex a xam la nag ndax tajoor bi ci biir dëkk bi ngir mu mën a jëm ca kanam day fekk ne moom ni muy xalaate ni muy fente noonu la waa dëkk bi di solo noonu la ñuy gisee architecte bi nattkat bi xalaatkat bi ni muy xalaate ak ni muy bindee noonu la waa kër gi di noonu la waa dëkk bi di tabaxi seen mbir su ko defee nag li ñu tuddee consommé local nga xam ne ab cër la bu am solo ci wàllum koom day dëppoo culture nit ñi ay waxtu woo xam ne dem nañ ba lépp la tubaab bay xalaat wala mu koy solo wala naar ba loola mooy dëppook ñun léegi réew mi ci importé rek lay mënti doxe waaye du mën a doxee ci développé suñu fi bopp ndax nit ki sax du xalaatate ngir loolu jëm kanam waaye day xalaat ngir mu dellu ginnaaw fa nax ye gën a amee doole nag mooy dañoo dem indi ñu ay nit ñoo xam ne suñ nee suñu culture dañ naan ñu culture mooy bëre ak way ak band ak i junjum ak yoo xamante ne si ne amul benn jokkaloo wala genn jokkaloo ak ñun maanaam jokkaloo gi nekkul jokkaloo gu daar ndax du delluwaat ci ñun dëgg yooya nag naam dana dugg ci culture dana dugg ci mbatit ndax boo ko tasee yenn yi mën naa dellu ci nosinu askan yenn yi mën naa dellu ci koom xëy na yenn yi mën naa delluwaat ci doxalin xëy na waaye léppi lu ëpp solo ca yooya des koo bàyyi nga xam ne lu toll ni culture dañuy dikk naan la ministère daa nga booba nag kooka nag la muy yittewoo moom mooy théâtre yaag fayaag ya nga xamante ne si aw askan mënu cee jëm kanam fekk na dëggi mbattit moom ña cay coow di ca wax lañ ci jublu ëpp na loolu kon dañuy tënk jataay bi foofu insha allahu ba dikkaat danañ gën a yaatal ci rabbaloo gi am ci diggante culture ak koom muy mbattit akum koom waxaat itam wax jàppaloo gi am diggante mbattit ak nosiinu askan wax jàppaloo gi am diggante mbattit ak koom wax nag xeex bi tugal di xeex ak ñu dut ñoom ngir dëppi mbattiti addina bépp waaye rawatina réew yi nga xam ne nottu nan nangu dogal jàppee na al toppe mooy leen di doxal waaye seen daray bopp baaxut léppi seen bopp das ko war a wàcc jël léppi jàmbur
su ko defee bu boobaa dana mën a leer dëggi-dëggi lan moo tax aw askan dem ba yàgg ñu dëppaat dara bëgg a jàngaat seen bopp jàngaat fa seeni maam yamoon jàngaat seeni mbattiit jàngaat seeni mboor ngir dekkli doxiin woowa bàyyi doxiin yu bee seen jël. kon ci tënk rek liñ fi développement muy màggate ngir réew yi màgg ba jëm ca kanam dañuy delluwaat ci xaytal africain yu njëkk ya loolu rek la. kon loolu njiit laay la ci wunt bi incha allah buñ dikkaatee danañ ko gën a firi fàcc jërë ngeen jëf.